asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Yonent bu tedd bi alayhi wa sallam del si waat nañu ci seen émission bi ñu tuddee Islam et Société ñu nekkoon ak yéen nag ci yoonu safar jëm ci bésu màgg woowu nga xam ni le 4 septembre incha allah nekk bés bu rëy ci islam wante bés woo xam ni itam ndam bu mag a mag la fii ci sunu réew mi sénégalais bu ne fu mu mënta dëkk fii ci biir réew mi ak ci biir réew yi war a delloo njukkal jëmm ju mag goo xam ni wax dëgg yàlla itam participer na ci li tax tey jii ñu mën a toog nii ci sunu indépendance ndax ñaari indépendance moom waaye ñun am nañu indépendance spirituelle indépendance religieuse boo xam ni kenn du ko lam-laamee te ku ne xam na ni moom moomu di Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul boroom safar nga xam ni boroom 18 ci safar nag wax naa leen ci sunu waxtaan bu mujj bu njëkk ba ñu defoon ne mooy ñaareelu weer ci alminaatu jullit am na nag ay xew-xew yu mag yu ci am ndax Cheikh Tijaan Chérif taala anhu yaakaar naa ni ci safar wi itam am na événement yu rëy yoo xam ne concerne ko ci xam naa ni daañ ci ñëwaat incha allah jëmm ji di nag Cheikhul Khadim bokk ci ñu participer ci suñu indépendance ci wàllu diine ba tax tey jii bu ñu toogee di wax ni ñuy déglu di waxtaan ci diine amul kenn wala fenn fooy toog ba nit fekk la fa ne la bul fi wax ci islam ku ne gis na le rayonnement de l'islam au Sénégal à travers l'Afrique et dans le monde kon bu waxee ni sama dem bii may dem réyal naa ko lool ba tax na dama ciy sant yàlla bëgg képp koo xam ni jullit nga waxuma murit rek sax di tarixa bi nga xam ne moom laa fondé wante nanga ma ko santaleel yàlla santale yàlla nag mooy alhamdulillah ala kulli haal ci saxuwaayu la gën a sori ngëm alhamdulillah ndax mooy benn baat boo xam ni loo ko mën a firee noo ko mën a yaatale noo ko mën a qualifié yow daal weesuwul sant yàlla ndax sant du rek un mot du benn baat rek de waaw ndax yi tax nga war a sant yàlla moom yow da nga tuuti man ma tuuti ci ba mën leen énumérer wax naa ni wax mu egg ñu dégg ma rek ci sant yàlla la bokk wax kàddu bi génn am fu mu tàbbi ci benn la ci xeeti sant yàlla ku ne xam na ni bu oxygène bu amul woon oxygène bii ñuy noy yi yàlla def ko ci jaww ji nga xam ni fayeeku ko kenn oxygène bu amul woon son maanaam amul son buy am ci kaw suuf wax du mën a génn ndax air la air oxygène bi moom mooy dugg ci sama biir jëmm ji di génn li ma bëgg a wax muy wasaaroo ci jaww ji oxygène bi rek ko mën bu yàlla coupé woon oxygène bi rek dootuma noyyi dootoo leen noyyi moo dootuma mën a wax doo leen mën a dégg moo tax mu ne bu fekkoon ni dañ la wax nga adat jéem a compter xéewalu yàlla yi doo leen ko mën moo ko wax ci alxuraan wa in tawdu nixmatallahi laa tuxsuha fan ngay jaar ba compter leen waaw yow boo jëloon tey benn xéewali bët xool waaw am ñoo xam ne ñoom xooluñu maanaam dañoo silmaxa am ñoo xam ni
ñoom ba ñu juddoo ba léegi noonu la ñu juddoo xamuñu seen kanamu soxna nu mu mel xamuñu seeni doom nu nu mel duñu gis yow ngay gis la perception schématique waaw xéewal boobu rek laa wax man benn bët waxuma ñaari bët de waaw benn bët bi fàtt wala benn bët bi di gis kese nga ne ci xéewal googu le goût adora maanaam làmmiñ bi làmmiñ da xam ngeen ni bokk na ci xéewalu sens le goût maanaam boo doon lekk tey saful dara maanaam ngay dugal sa biir bi rek loolu mënoo ko qualifier kenn xamul lu mu doon mais yow dañ la defal benn organe de la loo xam ni sens la muy la langue suukar saf na kaani saf na poobar neex na lu mu saf amul benn organe ci sa biir yaram buy yëg loolu lu dul la langue bi itam muy sensoriel mooy permettre itam may wax di formuler waaw benn organe la waaw la langue foo ko fekk day yëngatu su may wax moom mooy tax nga mën maa dégg mooy bayaan boo demee naa àllamawul bayaan waaw éloquence waaw xoolal bokk yi xéewali audition auditif nopp déglu les contours des oreilles li ko yàlla tëggee moo na def benn bu nekk dina turu rek waaye bu fekkoon ni dégg amul xam-xam du am bu dégg amul woon moo tax mu ne ñi nga xam ne bu ñu déggee wax bu ñu xoolee de bu ñu déggee ndax dégg est supérieur à la vision waaw loolu foog naa ni am li ñu jàng dañu xam li may wax lu mu doon waaw luy nga xam ni sens éveil yu doomu aadama yëpp mi ngi ci nopp moo tax nit ki war a sant yàlla ndax moo def benn trou rek booy dégg day mel ni day bu fekkoon ni amul lii ñu def suñu nopp yi maanaam contour yi ak rëdd yi dégg bi mën na toj suñu bopp waaye lii ñu def genre comédie gi mooy tax muy wax ji di walu bay dugg suñu biir nopp ñuy xellu borom bi tudd baatu xellu bu amul bu fekkoon ni dégg amul xel du am xel du la jëriñ dara moo tax ci benn aaya alxuraan mu ne ñi yeewu ñi nga xam ne ils sont doués d'intelligence mooy ñi nga xam bu ñu déggee kaddu waxul bu ñu gisee de bu ñu déggee kaddu ñu càmbar kaddu ga ndax balaa sa xel ak xol di mën am yu muy sens bi mais da ngay dégg allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu ulaika allazina hadahum wala ulaika hum ulul albab am ñoo xam ne nag ñoom nu ñuy comporté ko suuf weddi yàlla nekk rebelle ñàkk farlu fitteerlu ñàkk dégg rek la dégg nag xolay dégg xol waaye balaa xol di dégg ci nopp dafa am fu muy dugg moo tax borom bi di wax ca suuratul furxaan wallazina iza zukiru bi ayaati rabbihim lam yaqiru alayha summan wa humyaanan nee na bokk na ci ëllëg ñi nga xam ne dañ leen di dugal aljana ñu bokk ci jaam yi may yërëm mooy ñi nga xam ni ñu leen mësaan a wax ay dalil yu leer aaya njàngale yàlla ne yàllaa ngi nii yàlla nee na lii mooy li baax yii mooy yi baax yii mooy yi xaram gëm leen yàlla
bàyyi leen caaxaan topp leen rasulillahi ci njàngaleem duñu ci tëx waaye duñ ci itam gumba dégg wax ji waaye waxul tëxu nopp ak gumbay xol de gumbay bët de gumbay xol lay wax ndax silmaxa wi xol ba mu yor lépp lu mu mën a dégg lu mu mën a jëfe yëpp xol ba mooy def perception ba lu waaye mën a mel ci kaw suuf rek xol baa tax bu xol ba baaxee moo tax bi ñu indee li gën a organe boobu teg ko ci kanamu yonent bi mu ne bii de bu baaxee lépp baax bu bonee itam lépp bon ndax foofu mooy centrale névralgique bi le cœur te yii di perception yëpp mu ngi jóge ci dégg moo tax bu la borom bi ne su ba la adaat loo woon tey xéewal ya ma la defal da ngay toqi doo ko mën xool leen bu yàlla deful woon tey ay nelaw ci kaw ci dundu doomi aadama ku ne xam ne ñàkk nelaw moom da lay indil feebar yu doy waat moom ci kaw suuf moom déficit de sommeil toog ay fan nelawoo rek di nga am ay lor yu mu mën a jur ci sa organisme bi da ngay mujj a faatu wala nga ñu la yóbbu hôpital nelaw borom bi ni ci kiraama yàlla yi la bokk muy lu nit war a sant yàlla moo tax borom bi wax ni bokk nañ sumay kiraama nelaw yi ma leen di roof waaw wa min ayaatihi manaamukum bi layli waaw nelaw yi ma leen di roof am ay phase évolutive nag nelaw ndeysaan na waaw le sommeil profond le sommeil peu profond ak le sommeil paradoxal waaw léeg-léeg nga gis koo xam ne da nga ne ko woon yow laa dénk sama àdduna ak àllaaxira yow laa yaakaar fii dunya wal aaxira samay mbiri àdduna daal maa ngi jébbal naa suma bopp ndeysaan moom ndeysaan léeg-léeg nga ñëw fekk ñu ne fatu na kooku dem ba toll ci phase nelaw yooyu nga xam ni mën nga koo yëkkati nit na toll ci nelaw le sommeil paradoxal mën nga koo fab transféré ko yóbbu ko ci beneen saal tëral ko fa summi ay yéreem changé ay yéreem muy nelaw rek fekk yow kooku dégg nga ko sa àdduna moo tax sunu borom subhaanahu wa taala mu wax ni na nga wàkkilu ci nga xam ni wa tawakkal alal hayyi allati laa yamuut isaan ndax ku ne yow dee nga léeg-léeg gis koo xam ne yow war nga am xel xool sa sëriñ bii waaw nelaw na ba boo ko yeewoon laaj ko turam mu fàtte ko kenn du yàlla laataa xuzu sinnatun wala naw ci xéwalu yàlla yi mu def nga war koo sant mooy mu def bëccëg def guddi ndax bu yooyu bu ci benn amul woon nit day faatu bu bëccëg rek continué woon bëccëg wajaal naa nawmakum subaatan laa bëgg a wax wajaal naa nawmakum subaatan guddi moom pour noppali ko rek la jant bi dem na fraîcheur ñëw na ngeen noppalu ndax bu defoon bëccëg rek sax wax nga suratul xasas xaw ma an kaboot nee na bu defoon guddi sax sarmadan wala bëccëg sax sarmadan loolu problème dina am nag xam naa ne amul suñu benn sëriñ wala benn borom xam-xam boo xam ne mën na koo indiwaat wa ja'alna layla libaasan looloy borom bi subhaanahu wa taala bon mbokk yi dama doon ñëw tuuti rek ci aspect sant yàlla alhamdulillahi lazi wa hadana li haza wa ma kunna nahtadiya lawlaa hadana allah wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin wa axiru daawaana an alhamdulillahi alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu نيل ما نلنا من أنوار من نور نيل ما
بين النور